Hi guys, ya Haiti Moula Nasserita Paradis Massaye Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne félicitations Aïssa Rassoul borom huile J'adore nee naa la madame J'adore dafa daal di am doom bu góor waaye nee naa la famille ba yëpp daal di koy accueillir rek ñu daal di fay gis tamit Girif Diouf toujours comme dab rek moom nee naa la ci lu baax rek lay daal di dox Aïssa Rassoul mi nga xamante ne nag mooy chéri ki nga xamante ne mooy Aziz Ndiaye borom huile J'adore nee naa la yow doo jéeg boo xam ne da nga nekk ci internet bi rek di live ak di fay ay influenceur ñu lay live fal yow da nga toog riigu sëy ci sëyukaay bi am jëkkëru kilifa gis nga nit looy ñaan rek na doon jëkkëru kilifa boo amee jëkkëru kilifa kenn du la dégg ci yu ñàkk fayda waaye kenn du la dégg ci am jaay joxal jóob jokkor maajoor jokkor leen jàppal fii bàyyil fii yow nga am personnalité ak dignité am éducation de base nag ñu yar la ci diine xoola sa sëy bii rek nga riigu kenn déggu la ba nga sëyee ba tey kenn musulaa dégg nga génn di live di wax ay bal wala ngay live naan saaga na ma fii wala wax na ma lii wala audio fuite na en tout cas ni nga sëyee ñun neex nañu parce que man dama la yàgg estimé ba nga sëyee ba tey maa ngi lay topp ba nga am ci doom bu góor nag ñu lay ñaanal xoola sa doom ji toog ba lay weer di la weeri ndax nag jéeg nga doo jaket dafa am jéeg joo xamante ne ay jaket lañu dañuy nekk ci internet bi di xiiroo ka ngaayoo di ubbi seen làmmeñ yu di rëy yi di wax yaakaar ne loolu mooy sëy gis nga loolu defu leen ko kenn seen bopp ngeen koy def nit da ngay am personnalité ak dignité nit da ngay téye sab sëy ñag ko daal di jël sàkketu mbañ gàcce rek daal di ko fay teg waaye jël sab sëy di ko wili bande ku ci nekk di ci am yoon ay góoru watal band yoo xamante ne tekki wuñu dara démb ak tey kenn nawloowu leen ba ñu génn dëkk bi dem ca bitim réew ndax kenn nawloowu leen fi nga xamante ne fi la ñu dëkk nga jël seen ab sab say jox leen ko nee naa la yow defoo loolu yow Aïssa Rassoul ñi nga dangaa sëy ak xoola Aziz Alen Ndiaye mu bëgg la aar la yiir la dëkkal la dëkkoo la téye la kenn xamul lu mu am ak lu mu ñàkk yor àddina ak li ci biiram nag te kenn xamu ko ndax wonewu ko moom génnul rek di génnee ay billet di jaay maanaa di jaay hypocrite égoïste ak naafeq bu téyee mu wax lii bu subaa mu wax lee bu gannaaw subaa rek mu daal di changé wax ja wax fa leneen yow sa jëkkër ju ne mut nga am mu mat la kilifa nag comme na nga ko waxee yoon ndax nee nga xale yi bu ngeen di wut leen jëkkër ju leen mot kilifa yow ki nga nekkal mot na la kilifa ki nga nekkal aar na la yiir la sàmm na la nee naa la ki nga nekkal ñag na la yow xoola def na sàkketu mbañ gàcce ci seen sëy bi kenn déggu la fenn ci lu ñàkk fayda ñu ngi lay doog a gis nga génn daal di def say photo shooting yu rafet nag yu am maanaa jongoma kaar macha allah ba yàqu ëmb nga fit ba daal di wasin kenn xamul woon sax ne que da nga ëmb nit nii ngay dundee du lépp la ñuy wane ci internet nit da ngay am sutura nit da ngay ñagg sab sëy li nga seq ak sa jëkkër yaa ko seq ak sa jëkkër sa liggéey nag mun nga ko fesal mun nga kaf mun nga ree mun nga jàppise mun nga wax lu nekk mais sab sëy la sëy dañu ko bañ ba bañ lay takk dañ la dugal ci néeg daal di lay muur dégg nga sër boobu ñu lay muur ak néeg boobu ñu la dugal moo tax nga war a am sutura waaye nit ñi amatuñu sutura dañuy jël ay balla puuteeg maa ciipi ay góor yu tekkiwul fenn ay góoru wattal ban dugal leen ci seen sëy ñu ne ñoom ñooñu ñoo leen di xeexal bu subaa nag xoola ñoo leen di dóor ba ñuy bëgg a dee te duñ ci mun dara ñu génn nag di joxe ay explication naan c'est-à-dire defee wuñu ko woon nii wax nee lañ ko defeek waxee wuñ ko nii nee lañ ko waxee ku ci nekk di am ci sab say wàll gis nga fii ku fii yab nit rek moo def la tax ñu yab ko xaw ma nuñ koy waxee bu xaw ma lan yabee nit ma ca doxin bala waaye fii ku ñu fi yab rek sa doxin a tax ñu yab la boo ñàkkee fayda ñàkk personnalité ak dignité vergogne zéro di jaay nit ñi ne ko yow vergogne zéro di jaay nit ñi ne yow da nga am alal ba yow sa alal ji nga di ci jënd nit ñi am na ñoo xam ne kenn du leen jënd dignité ak personnalité la ñu àndal soxlawuñu dërëmu kenn lu ñu liggéey rek a leen ñor waaye lu ñu liggéeyul soxlawuñ ko waaye am na ñoo xamante ne suba ba ngoon ci live la ñuy toog di xool ku leen yónnee dara ne la yàqal ma diw ngay yàq yow nag nga jël ñooñu nee naa la yow jëloo ñooñu rek dugal leen ci seen ab sëy Aïssa Rassoul ñi nga yaa am fu la nag te doon xale ndekke doon xale du la teree am jom fulla fayda personnalité ak dignité yow sa sëy bi da nga cee riigu te ñu ngi lay ñaanal nag nga sokkorloo ni asamaan ak suuf yaak Aziz Alen Ndiaye ngeen am ci njaboot gu barke am ci ay njaboot gu barke yu góor ak yu jigéen sa yaay dafa kontaan booy jooy nee naa la xolam bu sedd boobu rek kontaan ci yow booy jooy xam ne gàcceeloo ko te rusloo woo ko munoon ngaa nekk ci internet bi ne influenceuse nga parce que nag jekk nga ci
jàng nga mën ngaa wax waaye xoola da nga boole patak organisé di sëy jëkkër na la mat kilifa googu nga waxoon moom nga boole rek di sëy félicitation waaye kenn du Girif Diouf sama waa ji nee naa la kooku moom ci jàmm ak salaam lay dox nee naa la bu wax ji bëree bu ñaw bi bëree mu yor pusa ba di ñaw lu baax bëree bu wax ju baax ja bëree bu jëf ju baax ja bëree Girif Diouf la waaye nee naa la bu kaayaak détail ya bëree nit ñi di wut ku leen fay pour ñu kaawal leen du moom du bala puuti du maa ciiti kan la bokkal jaaga la bokkal nga baax gën riche jàpp ay sa ñi nga rek tey ci sëy bi bu naree déborder sa xoola nga defar ko ci suuf te kenn du ko yëg waaye ñi nga xamante ne balaa ñoo gën a mën a defar rek taalaay ku ci nekk kenn du ko yëg waaye ñi nga xamante ne balaa ñoo gën a mën a defar rek taalaay ku ci nekk ñi tekkiwul dara nag du ca dugg di wax ñoo xam ne dañoo daw seen dëkk ndax lan tekkiwuñu fi tus kenn nawloowu leen ñoom ñu jël leen noonu dañ leen a nawloo noonu di leen wax moo tax loo ci gis Sénégal fii lu waay rendi rek mu daal di nàcc say loxo bu nàccee say loxo nag boo toogee di jooy xoola xamal foo koy jooyee waaye fii doo ko fi jooyee bu nàccee say loxo rek xoolal foo ko jooyee am leen personnalité dignité respecté leen nit ñi boo leen respecté wul seen bopp xoola ngeen jox nit ñi cër jox leen nit ñi cër ala kama sala naxira atoy sa sabali bref nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci kan ki nga xamante ne rek mu nga ca kaw mooy naar bi ngeen sonal ñoog seeni live sonal ñu lëjal ñu sëyu leen bàyyiwu leen sonal ñu lëjal ñu di jox ay influenceur ñu leen di fay yéen a leen dugaloon ca seen ab sëy te yéen a ngi ci bëgg a génn mënu leen cee génn ba pare xoola li ci gën a doy waar xoola benn gel génn naan naar ba dakaa ëmbal di jooy même bu dee ay duuli paraan la sax ñun suñu yoon nekku ci on s'en fout de ça parce que xam nga lu tax yéen a dugal nit ñi ci seen sëy bi ba ñu dugg ci ba sarca bu fekkee naar ba yow dala ëmbal yow moomu génn ne naar ba dala ëmbal ñun suñu yoon nekku ci fii ku joxe sa Ana Njaay ba ñu ëmbal la on s'en fout de nous suñu yoon nekku ci lijjanti ko ak moom bu fekkee yéen amu leen personnalité sëy ak dignité sëy xoola seen ab sëy réglé leen ko suñu yoon nekku ci ku ñu ëmbal ak ku ñu ŋàppate ku ñu bumax mu daanoog ku ñu ŋóolooleeg suñu yoon nekku ci on s'en fout de ça nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci kan étudiant bi nga xamante ne moom dafa nekk ci biir néegam rek bind leetar bu ne muut ba pare rek daal di dem bàyyi ko fi coow li daal di fii des nag ñii di naan dafa xaru ñii naan ban feebar la amoon lu taxoon mu xaru lan moo ko metti woon ci àddina moom boo fi buggee nekk moom di dund doonal gaynde rek lu ñëw affronté ko waaye bu dee lu la metti nga dee wax dëgg digaluma la woon daal ngay dee man moom personnellement àddina moom lépp coono la lépp ay métit la waaye yow yaa koy affronté rek boo ko affronté dékku ko rek mais danga ciy génn waaye nag bu fekkee lu la métti tamit nga daal di ñëw ne da ngay xaru dee waaw loolu du solution de en tout cas daal ñu ngi koy ñaanal fi mu jëm daal di koy gënal fi mu jugee ndax Sénégal àddina bi moom métti na torop waaye jarul nag di xaru jarul kenn di xaru ku ci nekk affronté ko rek dund sa dund buñ nee la xuux nga ne leen xuux buñ nee la xaax nga ne leen xaax waaye boo ragalee di daw nee naa la saa yoo ñëwee ci àddina moom wax dëgg fa yàlla dangay daw ndax àddina ak coono ñoo ànd ñuy massawu nag parents waam yi bu baax a baax di wax ne xale yi ci kër yi nañuy waxtaan ak ñoom waaye nañuy sottante xalaat ak ñoom parce que parfois dañuy am ambition parfois dañuy génn seen morom yi di leen wax loo xam ne du ñu am kenn ku leen ko waxtaanal parce que bu ñu buggee wax ñu téye sa fel sa gémmeñ yuuxu la gëdd la doo mën a wax li nga bëgg a wax donc doo xam li la metti en tout cas yéen ñi nga xamante ne yéen a yor seeni doom ci kër yi dee leen waxtaan ak ñoom dee leen laaj li leen di metti ñu koy xam dee leen diisoo ak ñoom bu leen di rus parce que nit boo ko rusee du la mën a wax li nga xamante ne moom la bëgg a wax nit bu fekkee daf la rus du la mën a expliquer li mu la bëgg a expliquer mais en tout cas daal wax dëgg fa yàlla xale bi ñu ngi koy ñaanal fa mu jëm gënal ko fa mu jóge ndax metti na lool sax ndax dee nag wax dëgg fa yàlla dafa metti waxutumaak nag dee goo xamante ne feebaroo kenn déggul feebar kenn déggul lu lay metti nga jékki saa rek daal di xaru noonu rek daal di dem loolu lu méttee métti la nee naa la borom conteneur ba doon anniversaire moo xaritam yëpp dañoo def sañse yu ne muut anniversaire ba daal di neex ba romb neex en tout cas daal anniversaire ba boo buggee dégg-dégg wax dëgg fa yàlla lekk nga doy na naan nga doy na dañoo naan booy sotteekoo naan nga di ko tuuroo
waaye loolu yëpp nee naa la wax dëgg fa yàlla bu amee rek soxla jëkkër la nañ ko ñaanal rek mu daal di am jëkkër ju ko épaulé ndax nit boo amee xaalis am alal ju ne gaañ te soo ko la épaulé tamit parfois dafay daal di métti ndax jigéen day daal di soxla boppam soxla na tamit borom kër goo xamante ne rek dina jaag-jaagi daal di def ay sër yu ndaw yooyu def say jaljaleeg say bin nag yooyu rek di taaj reer beeg yooyu xam nga yooyu da ko manqué moo tax ñu ngay def seeni anniversaire comme ni ma ko waxee woon démb en tout cas ñu ngi koy ñaanal rek moom mu daal di am borom kër gu baax ndax natt yi bu wóoree moom la conteneur yu baax yi moom la waaye dem Chine ga bu wóoree rek moom la ndax nee naa la moo jàpp ka nga xamante ne mooy Sala Yaay Ndeer ci loxo rek daal di koy yóbbu waaye ñu ngay jokkoolante seeni millions yu bëri nee naa la anniversaire yi léegi comme xew la ñu koy def dañuy jokkalante loolu moo am Sénégal moo tax agressé yi bëri nag ak bandi yeeg woyu yi parce que nag boo wanee ne yow da nga am xaalis publiquement di ko joxe nii publiquement wax dëgg fa yàlla bu ñu la agressé rek dafay daal di dagan ndax nee naa la xaalis du wax ka ko yoray wax te nee naa la it bërigo bu fees it du yëngatu ñi nga xamante ne daal ñooy cof ñoom ngay dégg ñuy def bruit waaye borom millions yeeg milliards yi doo leen dégg mukk ñuy yëngatu en tout cas daal ni ngeen ko doxalee neex na maa ngi leen ciy félicité bu leen seetaan sama vidéo mu neex a neex ba gis ma ni ma yanjee nii ci dimanche bi nii ngeen fàttee ñëw le soleil chez Adams daal di jàkkaarloog dexu Maam Sangi di lekk seeni crevette calamar gambas brochette de lot coof dorade langouste Cameroun cigale ngeen di ko lekk rek mu daal di neex a neex et ne ratez surtout pas de venir manger avec nous ça se passe tous les jours comme ça le soleil c'est le paradis à la lagune de ce monde sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mulana waru ko woon a am adoy de waar hi guys yaa xayti mulana nee naa la lu waay rendi rek sa loxo lay daal di nàcce nee naa la sëyu naar ba ak ku jigéen ka te ñu ngente bu yàggul rek nee naa la seen coow li mi ngi dem rek di wéy ndax nee naa la boo jëlee sab sëy daal di ciy dugal ay influenceur ñoo xamante ne nañ lay xeexal di dóor fee di yëkkati fee di teg fee rek après lépp day daal di këpp rek sa kaw ay audio yu fiite la ñu gis xaw ma live bu fiite waaye nee naa la ki nga xamante ne mooy góoru watal ban na ba moom xoola mu ngay yekk njaajaan njaay ña nga xamante ne mooy naar ba ak jabaram lii dafa ñaaw personnalité ak dignité ana seen personnalité ak dignité lii lan moo ko jar xaalis a ko jar wala opportuniste wala lan moo ko jar ci àddina dara jaru ko nag seen sëy bii moom wax dëgg fa yàlla ñagaat leen ko sëy bi ñaguwula waaye dama ne ngeen teg fa sàkketu mbañ gàcce waaw yàlla baax na